bismillah alhamdulillahi allazi yaqulu fi kitaabihi al-a'zam iqra wa rabbuka al-akram allazi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam wa salaatu wa salaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala al-ahdam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp xam naa sant ñoo bëgg a sant rek dana ma doy sëkk waaye nag alhamdulilah bi nga xamee ne ñu bari ci ñi fi teew tudd nañ leen santal ma leen waaye ñi nga xam ne am mën naa am ñu jege ñoo xam ne am nañ yéene lool ci sant leen waaye tudduñ leen waaye ñoo itam maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant kon damay jël nuyoo bi rek teg ko ci loxol sëñ Ahmad Bade yi ñii suñu kilifa di kilifa jotaay bi itam waaye di kilifa barab bi di njiitul complexe bi lépp waaye du nuyu mbooleem waa complexe bi ñi nga xam ne ña doy lépp ñoom professeur Mor Faye ñoom Abdou Lahad Lo ak ñoom ñëpp ak itam direction des écoles du Touba suñu Mountakha Diattara ñoom ak ñëpp may ànd ak ñoom di sant waa teg ko ci loxol waa IEF Mbàkke sëñ Abdoulaye Omar di ko teg ak cant gi ci loxoom mu jotloo ko mbooleem inspection bi waaye mbooleem école yi ci Touba ak mbooleem jàngukaay yi ci Touba waaye xanaa duma fàtte yaa suñ Moxtaar Lo mi nga xam ne yaa bu jullal moo ko moo nekk ci ay liggéey nekku fa ba tax mu moom yebal ko waaye moo ko fi teewal bu ko fi teewalee ndaw la mat sëkk ndaw la mel na ne teew na waaye may nuyu sama mbokk yëpp yi fi teew ma ci tuddee sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma tudd sëñ Moussa waa boo mënti tudd ñëpp itam yaakaar naa ne mel ne tudd naa ñëpp waaye nag ngeen xam ne yéen yëpp gis naa leen xam naa leen te maa ngi leen di sant sama xol seet na ci yéen baax sëñ Mor Aan Gueye yaa ngi ci biir cant gi ma tuddee IEF rek waaye nag maa ngi teg si loxo itam nga santal ma mbooleem daa jàmmukaay ci département Mbacké waaye dama am ay gan yu baax yu ma yàlla booleel muy sëñ Ibrahima Lo directeur du livre nga xam ne ci ministre de la culture moo jiite lépp lu jëm ci livre ak lecture yàlla boole ñu te boole kat mi ngi jaaroon ci professeur Mor Faye moo ma xamale ak moom depuis 2019 waaye fekk ma bind téere bi ci arab Cheikh Ahmadou Khadim al-Qaid ar-Rabbani am yéene yi traduire ko ci ay làkk yu bari ba wax ak ay traducteurs yu bari sax ñenn ñi naa ma 5 millions ñenn ñi dama wax leneen ma boo mujj ma wax Mor Faye ne ko daal man daal d'accord naa waaye bi mu ci waxtaan ak sëñ Ibrahima Lo xamale ma ak moom daanaka ci laa noppee am problème ci wàllu édition problème ci wàllu mool moom itam mu njëkk koo def jox ko ñoo xam ne dañoo nekk Paris di ay franco-libanais ñu traducteur bi traduction bu am solo waaye borom xam-xam yi fi nekk itam xool ko topp ko ba mu wér moom mii sax bokk nañ ñi ko doon topp waaye nag bi ñëwee ba di ko muulaat nag ku am ñu édition yi ñu mel ne Harmattan kon jot ngay jéggaani ñenn mu boole maag sëñ Ibrahima sëñ Abdoulahi mii def laay Diallo mi nga xam ne moo jiitee Harmattan Sénégal mooy directeur général bi moom itam mu taxaw ma ci bu baax a baax a baax ci édition bi nga xam ne maa ko taxawal waaye lépp loo xam ne mun ma koo defal sama bopp mu defal ma ko kon maa ngi jaar la ci yéen seen sant di sant ñëpp sëñ Abo ma tegee ci yow cant gi mën naa wax ne rek sant naa ñëpp sa rakk yi fi teew yëpp kon daal ngeen xam ne sama xol sedd na sëñ Bas moom sëñ Mountakha wax nañ dama ñëw na kon nag moom itam noonu rek waaye di sant moo école yi ci dëkk bi nag dafa am ñoo xam ne
mënu ma leen a ñàkk a tudd ñu mel ne sëñ Amsatu Jaxate bi nga xam ne moom loolu rek boolewuñu waaye de sama xarit yàgg ànd ci liggéey bi di ko sant bu baax a baax ci taxawaayam waaye di sant soxna maam Anta Mbàkke di sant comme ni ko Ibrahima waxee nga xam ne école yi nga xam ne ba leen ko waxee dañoo ñëw ci Abdourahmane ànd ak seen élèves yëpp ànd ak seen enseignants yëpp waaye ànd ak seen élèves yëpp ndax xam nañ ne téere bi ci ñoom la jëm ci enseignants yi la gën a jëm donte ku ne mën na cee jariñu ndax livre la boo xam ne tënk nañ ci li gën a am solo ci dunduk Serigne Touba ak lenn ci am njàngaleem kon ku ne mën na koo jariñoo du élèves yi kese waaye nag ci xale yi lañ ko gën a jëmale ak débutants yi ngir ñoom itam ñu mën cee jël seen wàll kon daal ñu xam ne comme waxtu bi dafa xat maa ngi sant ñëpp mënumaa tudd ñëpp waaye mbooleem waaw yaa ngi muy wax ne ma sëñ Maamoor moom sëñ Muntaxa ñëw na moo ko tuddee rek su naa naa mbokk yëpp sëñ Jili Mbàkke sëñ Moussa Mbàkke Abdou Lahad Bachir sëñ Jili Mbàkke sëñ Moussa Xasida yéen képp koo xam ne kii sëñ ab docteur sëñ Souhaïbou Kébé sëñ Fallou Mbàkke sëñ Maam Balla Mbàkke nga xam ne daal maa ngi sant naa ñëpp gis naa teewaay yëpp mënu maa tudd ñu fa teew ñëpp sama yaay soxna Ndey Mbàkke fàttewu ma am naa mbégte baax sa teewaay kon daal sama kàddu moom doolu lul ak cant rek téere bi moom du ma ci wax ndax liñ ci wax moom doy na ma sëkk li ci eef wax doy na ma sëkk waaye li ci ñi fi jaar yëpp liñ ci wax doy na sëkk kon man téere bi moom du ma ci wax man kay dama amoon yéene yi cant gu mat ci yéen ñëpp ak cant gi rek moom ma yitteel waaye téere bi moom du ma ci wax kon daal maa ngi yemale fii samay kàddu ngeen xam ne daal sant naa leen yéen ñëpp téere bi moom mi ngi nii moo ngi noonu rek nañ ci ànd li ma leen di sàkku ci yéen daal mooy nañ ci ànd liggéeyal Serigne Touba fexe ba mu dem ci mu àgg ci ndaw ñi ak fu mu war a àgg ndax bu ñu deful ci ñoom loolu tam ñeneen def ñoom leneen ndax fokk ñu jàngal leen te bu leen di jàngal fokk ñu sukkandiku ci ay nit Serigne Touba mi nga xam nag moom ñun ñëpp ñoo ko bokk maanaam patrimoine ëpp na national sax ëpp na patrimoine national sax bu fekkoon patrimoine international am na dañu naan patrimoine international la waaw kon te nit ñi njariñ rek moo am solo yi ci des ay féeteeg murid laag kii laag européen laag africain laag yëpp amul solo li am solo mooy ku andil lu am njariñ ñu fexe ba jariñoo ko te Sëriñ Tuubaa andil nañu loo xam ne buñ ko royee buñ ko xamee roy ko dañuy comme ni ko si mu taxaa waxee rek dañuy raw dañuy dem ba maaseeg malaaka yi waaw kon nag nañ fexe ba xam ko xamal ko gone yi def ñoom ay jikko yu rafet li ngay wax professeur Ngom mu expliqué Ngom fexe ba nite ndax nite dëgg-dëgg yàlla bu ñu wax sax naan yéen borom xel yi ndax ku yeewu dëgg-dëgg dana gëm yàlla dana gëm yonte bi dana jéem a ragal yàlla di def li yàlla bëgg di bàyyi li yàlla bañ loolu mooy ak yeewute du kon ak nite ku gën a yeewu rek yaa gën a nite te yaakaar naa ku yeewu dëgg-dëgg da nga def li nga xam ne moo lay may tey da nga jéem a xam loo xam ne moo lay may tey may la ëllëg kon téere baa ngi noonu nañ fexe ba man daal li ma man mooy jéem naa sama kem kàttan ba joxe ko tey tam téere bu dund la dañoo ndax nit jëfi doomu aadama du mat moo tax fokk léeg-léeg mën nañ cee gis ay fot moo tax liñ jot a mool lii rek sax am na érotom boo xam ne génn nañ ko ci nga xam ne bu ñu nee ba di ko jàngale dinañ ko jox enseignants yi ñu ay benn yoo xam ne dañ koy defaraat ndax yëfi doomu aadama du mat waaye dañuy ànd ak moom rek di muy gën a mat ba ndax alxuraan sax gis nga kaay mi nga xam dafa moo ko alxuraan bu ko bindee dañ koy topp di ko topp mën nañ ko topp ay ati at te sax mën naa am léeg-léeg nga gis ab yàq moo tax moom kon dañuy ànd ak moom rek fas yéene muy lii nekk ku si néew jàpp naa ne moom mënees na cee jariñu te fas yéene nag muy gën a mat rek kon nag jërë leen jëf jazaakumullaahu xayran sant naa ñëpp jazaakumullaahu xayran sant naa waa école de Touba moom xanaa li ma ci bokk moo tax ma yeex leen a tudd waaw ñoom moom ñooy lépp ak majlis ndax téere bi ci arab comme ni ko sëñ Muntaxa Jatara waxee ci arab la njëkk a génn te mu génnee rek sëñ Muntaxa jox ko sëñ Ahmad Badawi mi ne ko xool leen ko
bi ñu ko xoolee waa majlis ñoom dañ koo daal di tabat yi dañ koo daal di approprier ne lii moom kon suñu pierre dañ koy tàmbali di ko jàngal xale yi ne ñi ngi sàkku ci école yëpp école arabe yëpp ñu ko jàngale waaw ba fi ne mi ngi ñëpp ci élèves ñu école ñu ngi koy jàng te boobu moom lañ jël def ko français waaye te yàlla dogal tam ñu di ci liggéey ba INEAT éducation nationale validé ko kon daal ñu ngi sant ñu ngi sant jërëjëf yaay sant nañ def baax gis nañ seen taxawaay si Ibrahima Lo dañu Abdoulaye Diallo ñëpp daal ngeen xam sant naa leen waaw nag IEF yàlla nga sant bu baax jazakallahu xeyran